وجليلاي مسكني ذبابا مثلك ما بجاي خير من أباد. وجليلاي مسكني ذبابا مثلك ما بجاي خير من أباد. دوبا تكنم وجليلاي مسكني ذبابا مثلك ما بجاي خير من أباد. هي تعمل مول الجيبي moy tuba ci kanam gi di pagouti fu serigne tuba nu am tawfik liggeel wonuko amna ci yakara nak bu baakha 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 ba fa tabarakallah liggeel bi taxaw taxaway bi matna seuk rafetna selna fa tabarakallah kon li mom la ci sun jom di sun gor di sun positif di sun yene di sun yitte di sun taxaway nan ko def lepp ci liggeey bi di dox bu sunu dundu je ñeñu wootu ëppunu ci taxaway liggeey bi dox di dox ba ci bëw ci kanam señ tuba nan ci jogal sunu bop fasal ko sunu jabot muy wey di wey señ tuba ci pagoté bi nga xamne fagul nañu ko ak tawfik juulay yi nga xamne def nañu ko ci señ abibu mi ndax taxaway bi du tax nit kessé sét na ko parce que ma na seuk yitt ji reena lool ngor gi matna jom gi matna doko gi matna itam lepp ndax delo lepp ci seigne touba lolou teguma ko dama wax dama ko jang ba xam ko ci mom lolou motax ne kon liggey bi xel dal na ci sama xel dal na ci bu baakha baakha kon may wo sa bop di wo sa mbok talib yeb den fatali wat diko seigne touba waxe mudi yeb kon man nañ ko ñaati yow yaangi ni adi cheikh khadim may ñaan nena ko luñ def nur daare ni tuba ca kanam yow lañu jimbu gannar sa ciira waye xam nañ ñi la fekk ci do mi cheikh mohamed farad ja ak ñum and ana señ cheikh lañu wax kon yalla yalla guddal sa fan di wax fallu geey nga noni ministre tu ngeen yalla nang ko doon bak cheikhul khadim ni barul ba di liggeel señ bamba bok ca garal nga bok ca tu ngeen fallu ku la xaar yalla xadi barke cheikhul khadim li ngay yene jëf ci yoonu señ touba li señ touba li ñu mëwul bor da am fay te yene nga ko jëfal gal bayyi mbel yalla nga bokku ci kol da dara dire di mo mu gey ndior di def di jëm barke señ bam kala mëna la doomi cheikh mamadou murtala ala ji bara no mo señ touba mi ngi anday jaw mam jaar yone ko auto ci ndjay mu yeb ci bagage ci mam jaar dik te ba nopp di jukki ci teenu mam ci di mbacke ja soxna jaar gey def balay ci ngeen jëm mbacke ko ma ta ñaanal ñu dëgg nañ ko ñaanal ñun ñëpp nañ ko ñaanal wallahi yalla ne cheikh mursala rek dama ko sant ci ko xamni
yalla rek ko xam ak Serigne Touba tay moy sama ciirma Serigne Touba kër gi dafa dajale kër gi organiser kërëm gi bam nopp buntu kër bu nek amna ko ma fa sil lolou man rek la ko yalla jangal ci aduna doon Serigne Touba yi bañu yeex sef ci Serigne Touba yi bañu yeex buntu kër bu nek amna ci kër go xam gi mom la ma Serigne Touba sédd ci bëkk Cheikh Murtala nak ki dama sédd mom la ma Serigne Touba sédd may ñaan rek muy Cheikh Murtala dama koy ñaanal rek muy Cheikh Murtala mbak dana fi yag ndax man fa tokuma lay wax na ko Serigne Touba contrat dama ko ma lay wa mom mi dama bëgg muy Cheikh Murtala rek mom dama fassiyene and ak mom dundi nan lay Cheikh Murtala ndax Cheikh Murtala roy ko manes nako waye melne mom amul moy rasul allah sallallahu alaihi wasallam Cheikh Murtala muy Cheikh Ahmed Bamba xadim doom yepp baax waye ko en ku ci nek man nan la nangam la sa do ci tek ben baax damay wax ci alquran ne ko yott Cheikh Murtala ken xamul ni xana muhammad rasul allah ba xadim rasul allah do ci tek dara na kep kon bakki yalla ni Cheikh Murtala amin ya nday bi ngay ñew da nga dem ci seigneur soa basiru di alar ba ju muju di olof di wax ne soxna culture day wax ne neena tuuma ni mom du tew ngay notaru ndam dama fekk rek nga tok ci bay modou gey waye kon bu may sakku nga ñaanal seigne touba seigne sidi mbacke mom cheikh mohammed murtala mi nako alhaji bare waxon tok nga ci seigneur soa basir bisu alar ba mu reçoir non du reçoir kenn alar ba waye soxna nday jaw mam jaara mi tax bu ne kum ku mu ne ka ci da ne dem len wuti fu ngeen dal bu dewe ne ma jox len at momé lañu jëg seigneur sabbi ci muy wër yello na ko dem makka ba ñew sayu mat abdou mbay dama wër aji ami ci mo togg kérok rër ba ci wettu pap ko de lo ko jittu ci ñu jox kon yow bo demé seigneur sabbi ci mu dal la yone lepp gërem la ba ran nga mësa dem ne nga barki dem ci alal ba nga mësa tok ñu ubbi la barabam nga dugg ci bir ñaan ñaan goge na nga ñaanal seigneur sabbi ci la koy ñaanal yalla guddal fanam te wër la ci rëm bu dé ke seigneur cheikh mom seigne thialou seigne cheikh mom seigne thialou day su buntu budé ke seigne fall seigne abdou karim wala soxna mariam kontu fall kon budé ke seigne basirou seigne muntaha doyna ndam way dama wax né bi nga fétto seigne ci bi tégg nga cër bo xamné noko bokk ta damay ñaan yalla guddal sofal ndax na nga nu yobbo seigne moussa bi ci bi yobbo seigne muntaha ni ngay démé ci barabu mam jaar ci daara ja di jukki nak ci téen ba di jox nit ñi laxasaay touti lol ta ko lol ci seigne muntaha kon yalla yalla guddal sof tek tek bu yalla ndax bu ñam mom sele arfa ngene na wo bo bëgg ti xew jita do nga yi rombu makki bo ko tuba feñu mu ñew bu ñaan mu jadd wuti dekk mu ñew fatar na dal fa fekk fa lat jor ne ko dama bëgg dima atelier khalima jaxati mu yor ay ak ñew and fa mam fatia ak mam fatia isa bo ba señ ma sam ci sama wërma ko ngaan ganeegul adina bo ba ndox amul ci rew genn sayana fi nek ma nga mbacki ndok ci gannaaw ko sa mam antawat bi jur sa mam moy de buñu reere te dum wacce domi terante wom bi takku non takku bi buntu yan bagan ko def ñaari ban tek ci bak ak ko bot ni doxi ndiañ ba mbacki ndok mu di ci sayang nga di ko tap bu bagan bi fess bu fa bak bi lim ko ci ndok fa bot bi tak ci ndigam tiño seul bram sukku yan ko fanane ndok bu ndul mu yegg patan na sotu clamoron ci doro fanane dox buñu salat lay dugg ñaan bobu señ mbakante taw ma mor ci selifa nek ak ahmadou khadim mi bo degi ñu naan dofu patar bi yalla gabam bobu la señ touba di doro feñal aduna mbiram yep ci digënté ñaan ak patar la newu señ touba du nit du jinné du malaka du wali du qurbu sanan du ku ñuy sét du ku ñuy xam ku bëgg nopp da da ngay xam dogal bi ko yalla def da koy tek yalla ba ngay gis kon nak ñu mëss ko kon bakki yalla moy cheikh mourtala dama ñaan moy cheikh mourtala amin yalla cheikh mourtala dama defal bu reuy day ñew ganna jille ak seigne mbacke soxna lu muy def ganna muy ñew ganna rek ma daw ko wax ma ngay daw ko seigne abdou rahim fall ci lissa ya nga degg fay waxe ku cheikh mourtala mbacke di ñew ganna ke seigne abdou rahim lay dal bobo sou si lay sen kon mbacke ma ngi daw keur gi soli ma nga cheikh bala sen abi bo ñew ya nay dama war da ki dem ji dama war yal wan ñepp ñu ñaanal dama bëgg dama def di nga dul wax legi man señ man señ cheikh xade mu boole dama bëgg ñu baña melasse yo xam ni bo na fay jaxase xam na alquran nur alquran bokku alquran kessa señ touba rek
bo genné Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ca takul Seyd Touba Diom Rasulullah ko na xamné ni kenn bokku tan mom dal bokku tan kenn dal luñu bind mo la ay Seyd Touba day lu kenn xam yaay rek la ci xam ak sa dimné di li yalla bind rek te ngay mi la fam war nga xam bu sante mbacke la gam wallahi wallahi turu mbak mbacke ji rek bokoy tud mok alquran ñoy bok mbacke kon kon non li nu am mayu yalla day jam bu joge ganar yaaru njaay tud ci nebi wacce ko kan ñaanal ma ñaanal ni ci kër bi dooro dug ci auto bi timis dooro dem Touba bugul kenn gis ko mbacke mo dis gor moy yaara moy cheikh moko wax suñu joge bu joge Touba di ñew ganna jaar ngaan ci biir kër gi defal ma nam ma defal motax sama kër gi kër Seyd Touba ku mu neex nga ñew ku mu nakari nga ñew ñepp fay ñew lañu def luñu man ak luñu mën
Serigne Touba kenn du ko defal lo man rek dang koy defal ba defal ko lo mun mu defal la lo la jom ak sa le way lo man rek dedet jege def lo mun wallahi manga c'est mak ibrahima khalil mam de tuba bi ko tias te mo rawon kuy khali c'est mon waye sen bi wax wax ci ki na wax na so ko bay jam ma mom den ko yobbu man ko ba la ñewul bak c'est tuba so so kepp dem ñew kene ñew c'est mak ibrahima khalil moko la ci sama rawon kuy khali la jor mu reuy ko ci bi ci jottal dama sambaraw bi ci gar bi ci tiwaw jeel ñetti bammel la ko al bi mu yobbu ko ba doofa sa moy tire mu yobbu ko ma yomba fa la ko sama am julle ni geex ni seen bi ya ci dess mu ko da nga ma mujjé ko di konti man do daan gel bu tago do to dem fere tuba bi ni ne ko jeeli ñu dajé ak mom djéwal gouverneur général bi ni fien ko fek na nga ko fodo immédiatement mu ñew la ñu ni rek kat dajé ak mom djéwal ñuko do taxal fem mu ñu yalla sa borom né djéwal lay fodo fran djéwal mu bëss mu ñu dal ka xor ngeen mu la jaar ko fi ñew lu ko bay ko mu sakk mi lab di mu tuku saxa dem la fofu nak la bir gi xewé lu am fofu la lu am rek ndar la xewé té bi ñëwé mag ndar yi dañoo bax dañoo ñëw yebal amul ndjay ma bi inshallah mu fekk mu julli inshallah ñu ni ko waxtaan nañu gouverneur bi tuba bi ñun ñëpp signé nañu bo signé fi ci suuf ñu bayyi la nga tok bu muy julli di selma amul ndjay ma bi di xaar musulma ni kum mu ko amul ndjay ma bi yéti ñu ñoom mu ñu ko lumu mu ñu ko won ko kayit bi ñu ko ñun ñepp dañu signé won fi pour bëgg tuba bi lay bayil bo takko bo bindé fi rek mu bayil fi mu ñu ko yow sax ba bamay ñew ba bamay dik do faatu xaar ma won da asiru won ko asiru ma la bra mu ngay bak ngal di def kër mu ñew ñew ki ma gis de du nangu nañ ko bak tuba bi ki ma gis tuba bi mënul ko dal de gën leen ci ti gimi joge ndar di ñew ndakaru fa mbay fall jom mi te ke nek ministre ci jigen ni manam mo togu reer ni xawma wu muy ne ëmb ko ko medical ba fekk wa nga yoni seen bi ne mu sokal ci reer man xawma wa wu muy ne way dal fu mu ne dina fim ko sul xale fi la seen ne nga xamni seen bi togu ndar ba dakaru dafa taxaw wago yépp ni ko def sori da taxaw rek ngir bañ yéré la bay yexi so ta koor li ñu wal ñu ñu ko la menace waye tay masali fay ñu ko da may ci masali fay ñu ko ma doli lo xam bo waxtan ci bo la ko ci mañ koy yobbu la mu ñay tari dem ñu do la yeen bu na gena yeen mo yoro sa balas ñu bëggal lu ñu wék bop bi ñu bëgg bax wati leen fa ñu ma ci fa ñu am ñu romé ñen sen ci fa ñu bëgg ñu am ñaar ñoy moy sama la lu bi ak sa ñu bar fa di bu ci mu la mi sama ko ñu dal dok sa ñaari bar bi seen bi jubé ndal ñoko ci yow ñu ko santé wu ci mi ah la ñu ko ñu bor la ñu poudre bu la ñu poudre bu dëgg la kay do nga man li ha ñom dañu wala téra wala ñu ko xam ñu li ñu jëm soti wa waye nak li leen dal moy mom yalla ko ligelo ta yalla ko ñara fi da ligelo lolu motax li am way seen mom ko neexon de dedet kay do nga man li wa ko neexon ko neexon man na wañ de way li boba li la bëggoon ligel li yalla bama ande ak sa baye bu baax bu ñu dem mayu ba fekk na tet dem na gam way mu tudde mayu ba mayu ba il te piste bi baaxul am yo kep ko meuna dem am lay wad wo jël telephone wo bang bon nga ni ko nang ko jox sa bi wo bop
tay na dem fa bayam ne mom muy xam ñu spécial bolu no meru ma yomba te meru ma yomba bobu moy ministre l'intérieur bu kabo mo fa am ke nu wacc ci dini piste bi and ak seigne ak seigne abla seigne cheikh ablaye di man nga ci wor ñoo mo am ko xet ma cheikh ablaye di ngi don kéro mo lak français mo def discours seigne bi tok re ni ma ba ñu dem ci fa seigne ba nekkon nak fa quartier ga ne mu ne ma neeguma dem neeguma dem buma demé sama xel da na ci li def seigne bi dal yi wo ak seigne cheikh ablaye هي شد بكوني عبد من يغفر الذنب والله والله وكوني خديم المصطفى بحرام شد بني لا وصافح مشركا خليلا حبيبا للذي كرم الجنب واني خليل للمقفى حبيبه عليه السلام من كفاني به الكذبا يا بحر وحيد لا تثلث فربنا تعالى عن التثليث اكرم به ربا وكن ضد اضطراب مزبدا من مخافة من الله وشد أنني عبد وحبا كان لي كونو وآمن سرين توبا دان لو باتو كوم سا نو انتردي دي بريي على مير دو مايامبا سرين توبا لا بارلي على مير دو مايامبا لا دي يا بحر واحد او مير دو مايامبا دفو دير الله واحد يا بحر واحد لا تثلث الفو با دير لا ترينيتي سي باخول دغلا يا بحر واحد كانت لا دي يا بحر واحد لا مير سي ديفيني جيلي كوم سا ان غلاس سيل تو باي لا بري سا تابي دو بريير سون تابي دو بريير لا مي كوم سا سي دو لا بريي لا بريي لا بريي كانت لا تيرميني با باني باني ديمي بونغو دا فا ديكريتي فيس مون خاني داف ني شيخ عمر بو غابون دوغالال سي اوتو بي تريل ak sima ak mo bu demé ñu taxéru jakk ci bi ci mayamba mais tap sa la taxéru bi ba mu né ji ba sa bay ni ji turel bi mo mo wi man ko xadi bu ñu ma man salissim sa bay am na fi juroom ñaaret teggu ci teggal ko ci deggal ko ni dama na mu ni tay ñepp teeru na la ci micro bi mu ma salaw ba ca guddi ko ñew mu ni la waxi ablaye bi lay ma top nak fi seun bi newon di filmé ba avion ba dem bayima man ak jilignam ak dam ndjay bi nekkon ma lebul fo seun abdou wahab ja genn ko di len faral ma yo badi beug de seun bi ni fukel bi avion bi fukel bi na delu jël fi ba ma ñewé seun faral bu sama tey ci ma lo ni ma ñewon dem ba ca mom seun bi togatul ndax beug la gis bi ma ñewé dama ko fekk wëru way mu jukki ma ewa santul yalla da nga bok ci seun bi motax liko laal gari ko da nga bok ci mom motax liko laal gari ko man ko waye feeri seun bi ko ju bay ko mom de seun bi ñoo ngeen ma ko tout di ma de lu ñu wax na seun bi ñoo way ci teet pe man ko abdou wahab dem yoon na mburu man ko ñaan mu bañ ma te may seun bi di bu yem rek nga xam nak ak ca boba jamono boba seigne bi ne nu mel ndax bo xam nak amna yenn goddu ay muttu la kuñu mat ba ci de auto de toge yoy ñoko samone bimu nekk lambar na parce que li gëna metti moy lambar na ak mayumba pour senti moy carlo bisa dañ ko tak ci garab fukki officier juroom ñaar kenn ku neñu joxe pistolet ñu fétal fo ñu fétal ba mel gënu guddi ak lu ma do wacc wone Seigneur Lay ma ñew ci peex sa magal bi ñet deug mom Seigne Touba yegg ko ci sama kaw wa deug ci mu neex ak ku mëna ak ñoo mom dima Seigne Touba defal nak ci la leen defal waaw kon bu ngeen ko ande ak man mat mu def ko bu ngeen ko ante man mu defal mom mu doli ko li dama ko fekk dara jey Seigne mom mak sa jaba bi ñoo ya fekk deug la Alhaji Mansour Mbaye bi tok deug la ñoo bokk tok Seigne Sadio Mbak ñoo bokk deug la kon lolu neena la lama la soppi wax na ko abdou mi dara jey seigne bamba ma la gisee teul ma non set lu ma non def damay tok deug la ma ran nak ma jakkar deug la di dama ko fek lepp la lepp la bayam ba lepp lepp cheikh mahmoud murtada dama ne won abdoulaye man ko mbacke man bay ni xassu gi ñaalu koy nagu taxul deret de tuddu yalla
waye yow sa salaw dañu la dimbi mu ñu garanti ma aw ma lu muy benn mercedes ka bawol bawol ma jox auto ci ginaaw leug ma taxaw di arrêté auto nek bepp di ma dé auto benn auto joxé ko fukki fa na durum dess ci tereski ma dem dakar ñu jox ma ñaari auto ma indé ndo yépp julé ji leen fa ñu julé ma sé punk bi mom mo ci dugg ñu mom gi ñëwé la fi mu dugg ci ñanti señ makka ni ko ni ma yéx nga joxé auto ba mu ko makka bal jamm ba ma ko bayiko tax ku ñëmé dañ la dii bu ma bu la né sañ na nan sañ té bu lu nangu mi ngi ko xéer bo na mo mu tok ci bok ci ay mbacké ñu ñaan nga yagalol ci man day sigël nga ma suma la fekkul melu ni duma né lox sa bay rek la fu mu dem yobbu ñu ba buñu joxe ndigi auto ni da ngay dig mo na ba jox na ñu la ba ba ana père ce tiabing ba na ba ba la na te na sos ma da li bu ñëwé taxaw gaay yi xama ci auto bi da na taxaw ba dugg ba dugg mu do ni taw na ko def na ko ma topam tan na bu dugg rek bu gaay yi xato ma fekke nak ma jogi tok ci xaw gaay ta sa no sala sa mana mana non non rek la ben bis mu woro xalis bi ni xep ni diko wagn mu diko def ci liguey yalla bi mun ma lutax do wagn man ko man de ñoom dañ ma wax dara mun ma tamalel wagn xana xamu ñoom buñu wone buñu ñuppé dama la ci ne ma leen ci jox li ma leen ci jox lañ la bañ ci ma tamalel wagn te yak sa ni lay wagn waaw gaay señ mak du ko way señ bi yaangi yak ngor ci señ bi yak yak ki yak yak ki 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 mun ko am makka ku bay ñepp japp la dang koy japp cey ak sa non nga wala ci jox fet ne bu bokku ñu ko ki do ma sa jox damay bay waaw mun ma ñu waxe jox gel ñu la sey da la ni señ touba ci aw loolu nak cey bi la ta gu reey la te fu mo to fu ma joxe de damay ñepp te Omar Bongo bu ngeen joxe avion ba tamit fofu ay kawiya surveyor ñoo fa tek lu fu way def day tak waaw 12 mars la fa la ko am lay wat ñi fek li waxtu wi tembe mun ma teru len ko pal ne man dama ko teru ndax na am li ñu wa ñu teru ko ba dugg lamp bi tak señ bi kep señ bi jek jek ni lamp bi kamat fay ci mutu na ne ñep gën ba ñu gën mo wad rek ci biir mun lamp bi kamat fay ba la mo ñu gën man pal gaay daanu na ki moy fa ba muy gën ñu ma wul señ bi mun ma yow bu ngey ko ma bu yob la yar ba xoxal mun ma yow on verra am leen waaw ñu am wéra loolu su man kéra ba mu gagné ñew ci señ bi Modou Fall mo wo ñu señ bi neena fekk ko Touba mu ngi lay bo leen la ak mom motax Cheikh Amadou Moussoula lu mu bëgg koy bëgg kër gi ku ci fën ci lu baax do to neub lu mu bëgg koy bëgg ko dé ay lu bëgg kéra ba mu jël juroom fukki million ñi di ko yobbu Amérique di waxale ci kër man ko amri de ko ma sa dem lo fa jele keur nga koy jënd ji yow nga defa jënd keur keur te keur yalla lay nang keur yalla de keur mu keur yalla ben bis nak ma wax ak mom man ko li nga am de xam nga lolo ko maye muna man ko ñak keur muna ha man ba ke seigne mourou moussa sa mag ju bax je keur seigne fallu ak ñi nga bokk ba keur yep nga dañal muy ben fatte sa keur motax ñep wut ci la ñak keur la ko may ñakal la ko may fu mu dem moy xel ñu ñep gis nga bu baax fu muy jël na baax mom de moma dimbali bopam ci bopam bu mo ko ne jak rek xamna luma wara wax ati mu ko diversé waaw waaw deug la la di yande waaw ak sun sun ndam trop ak yefi té lam ñu fa señ bi jël xaalif bi jox ko diko den loy ay señ ndam sul ngom na ñewal yoon bi yaqul señ bi joxana xaalif bi mu ñu fekk mu tégal waaji million yi mel señ bi li la mu la dama koy jël lo ay machine ay ordinateur man ko waaway señ bi ki joxal wén kay mu la waaway da koy baye yalla
ni tek te wer rek mu ñu gi yoy ma ñu ko set waji dindi machine yep ma dañu fa mom mun ma ko wul wul won ke gi sin bak neew taw ku ñew rek ak do ngereem yor sa gëna ko ci defal xaj nu ñu tok ñu taw wul waji jël xaj bi te te naaf ki mu neew mu dëro señ bak le señ da musul ñu ya yoon ya Malah saya kau mendiri macam ni. Boleh. Abang ni macam kau diwar. Teh. Boleh jual pistol ni kerja. Dua ni dengan kau ubi. Tapi ni kau dengan ubi. Nanti abang dia. Mungkin dengan ubi. Cakap. Boleh jual biru macam mana. Lama timur cebi. Nyo ini cik musuar. Tako. Waye ci bi bi mu ngepp moy ubi li bëgg ubi dañu du jël benen jël benen ci bi bu mu ñu ci rek mo waye ko ba ba wa wa ci gi bi ñu rofé bay tiji da jax ko xam ñu la señ bi señ bañ ni ay le problème kam fay day day wa di ñu rofé ci bi ay le problème na lay na wax señ bi na wax mu rof mu ni kam mu rof mu ni ray mu rofa mu ni kam mu jox ci bi ni ya lu rof Wow, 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 Thank you.
ndax ñi sax 60 yoyu manam amna capacité nek centre de santé ngir baax bu baax da waxana len lan sa rek
bâtiment bi 130 millions la japp wanta mbali ci dëkk bi juroomi camionnet la indi jox ko cheikh mamadou muntaha fofu dina fi lay taxaw touti ndax camionnet yoyu biñ ko joxe cheikh mamadou muntaha jënde ko 55 millions ñoyu ñoo dajale bam toll nonu ñu fas ko yene la ge seigne touba motax mu ni jëf ji ñiko jëf seigne touba rek tax ñu jëf ko motax cheikh ibrahima fall rek moko ci doy bi ci tambar pompier ñaari auto la ñëk indi yu bax yu am capacité bo la def ko won ak yu bax tek ko ci loxal muqaddimatul khidma mu am ab saytu ñu diko saytu sa su nek ñepp yeen ngi ci seen beut te moy 2019 1960 lampadaire ñaari juni lampe yu manki ñeen fukku famu yam 2019 fa la tambale de indi juromi juni lampe 2022 mu indi wat juromi juni lampe motax tay afrique wala adina bil re waye mom moy gëna yaatal ci lool waye yemu ci amna ay lampe ñoo gisoon ni xeyna lendeum gi bu kër gi defé lampe kër gi def lampe ñu solo lendeum gi dana wañé ko waye téwul li ma la wax tuba ni kam def nako ci walu lampe yi ci biir ndax defé na ni digënté gaz Dakar bu jëk bi ak rompoy ko def jooni ko ko ci ba nopi barbar ko 3 km la mu bëral ko 3 km aller 3 km retour muy 6 km waye ba nopi mu wërbeuti ko tek ci botam tek ci ay loxom ndax limay wax rek dañu xamni 1000 francs yi ñuy koy jox ay gor gor lañ kon defal leen ko ba ligey la bo xamni ligey Serigne Touba la bo xamni waru la laal suuf ligey bi li Serigne waxoni ligey bi nañ ko yëkëti bu doon luy laal suuf bu mu laal suuf ndax ligey bi moy ihlaw kalimati llahi da ko wad waye moy bu nu faato bu nu dé da dañi dé dé bu nu yalla wowe ñoña taw ligey bi baña laal suuf kon lolu nak likoy may moy mouride bu ne fu mu ne mu bayyi xel ni 12000 francs yoyu mu wara def ci touba ci kanam ak carte mam muy 17000 mom da wara fexé lum ci tek waye bu manki ndax lolu moy tax ligey bi du laal suuf mu waye kurel gi nak ci lolu la yam defena ku wax touba wax jang ak jangale wax alcorane ta touba ci kanam bimu tambale ak legi ak mu jot dana jël ay dara yu lu toll ci ñeen fukki dara tabaxal leen ay depp way defal leen ay warak lolu rek liñ ci defagoon ji gëna ñaari timel dara yo xamne defal nañ ko ci biir touba muy ay dara alcorane ndax nak ku wax serigne touba diko liggeyal mënu wa defal alcorane ginaaw ndax na janiyal mun mawridu shaman mawridu shaman boko dege moy geej gi nga xamni ko mar yalla ci mom lay jaar naan wala mara koy ray motax touba ci kanam def na ci dara lu am solo te moy di fekk ay serigne dara ci sen dara defal len ay mbar defal len warak defal len ko def ci lu am solo te an mune mu def ci lu am solo waye yemu ci yok sen capacité jël na lu fi ton ni lu toll ci juroomi téméré dara ak xamna ak xéte xam xam yi nga xamni faaw ku jangale daf ko wara xam ñu formé len ci ba jox len sen lijaza loolu tam lu ëpp juroomi téméré serigne dara formé len len waye def jangale kat bu goor ak bu jigen ñaar jangale kat yoy kenn ku ne di saytu ñaar fukk ak juroom ñaar ñaar fukk ak juroom lool day nek téméré nit ño xamni touba de kanam moy fay jangale kat yi moy yor lepp xalé yi dañuy ñew jang wacc waye yu teppale ko ak jang ci université bi saytu ko tek ko ci ay norme yo xamni ki fi jangé day jang di wacc di yibbi kërëm waye dana mëna mokkal alquran ji ni ke internet ka dara ya amna ay quartier yu bare bare yu ne ci dëkk bi yu manki ndox fim toll ni lu upp ñeen fukki quartier jëm juroom ben fukki quartier yo xamni dañu manki ndox tuba ci kanam yobbu na fa ndox te moy xol ci wo benen gëna jige te am ndox mu xëcc fa ndox duggal ko ci biir quartier bi def ci ay robinet ku mëna xëcc duggal ci sa biir ne biir kër nga def ko loolu tuba ci kanam def na ci lu bare bare waye ñu pan pompe tuba ci kanam mo jël ay pompe def ko ci pompe dum dina ci taxaw ndax lima waxon legi may fatali li serigne tuba waxon moy nuy fexé di manal sunu bop ndax day bañ ku nu manal di mbass mi mu jamonoy febar bi bi muy ban mi ci bir febar bi yeen ñep defena ni setan ngeen ci télé bu mak ci sénégal ministère biñu denkon ci jamono yoy walu goga mu tok wax ni ñu laaj ko jamono bi matériel bob faaw bitim rew lay joggé ta comme que ministère mënu ko ndax comme pompe yu bax la waye 2019 ba légui 2020 ba légui pompe yu ñu tollu ci jafa jafa joyu man ci genn suñu bokk ci lool 1000 francs lu am solo la lu mata bayyi xel
kon Touba ci kanam dina ci ñëwaat ci dafa nek lu am solo lu mata bayyi xel li mbokk bi wax muy walu assainissement Touba ci kanam daf ci liggéey lu bare bare lu am solo bo xamni lim soxla won rek moy lu tollu ci 350 millions ngir mëna xol ay bërepp yo xamna dalé mëna magal ci gam waye bi mu woté jaante bi ci wër wu tek tuti mouride da yalé lañu lu am solo la ndax défar na ay télé ci godoro rek défar na ci 5 km 500 la ci défar défana yeen ñimmiin yoon mbacké wi fi tolo station sel bi gisoon nañ ñim mëlon ak quartier bi mu dem ñu wax keur bay wad yoy yu tuati kana moko assane ni duggal ko ci établissement bi waye docteur señ cheikh mbacké ba momu tam bërum la bo xamni bu yaqku won la ba nga xamni ñiko dëkk ama bi ba légui lu mu taw taw bu sëñ di nit ñi mën ca jaar yalla ak nak def assainissement ci junjir rek lu bari bari mom mom ko gëna mëna léral wanta bala may wacc sama cadeau señ bay mu wax ni ma wacc sama cadeau fawuma ñew ci benen bu am solo ci tuba ci kanam te moy li ñi wax social xam nga lañ jox ay yéré lool tam baxna ñu xam ko lool moy commission sociale serigne moustapha mou cheikh abdou fatah mi sama ginaaw mom lañ ko denk commission sociale bu tuba ci kanam mom itam li tax mu mëna bayyi xel moy ngeen bayyi xel ni 1000 francs yoyu yima fi waxon ak yima warona wax ci waxumako yoy lay liggey waye ndimbal yoy ñuy def kep ko bokk ci tuba ci kanam ak fo mëna ci adina dañu wax ni so joxe sa 1000 francs par wèr ba paré nga xol nak li nga man ci sa wërseuk mo xam day ëpp 1000 francs yoya mo xam day doon 200 mo xam 100 francs mo xam lu mu doon nga joxe ko ñu jox ko ci social lool nak permettre na commission social wéru koor wu nek mu def li ñu wax social Moussa Mbaye bismillah tambale moy liggey bi moy touba ci kanam gi di pagouti fu serigne touba nu am tawfik liggey lonuko amna ci yakar nak bu baakha fa tabarakallah liggey bi taxaway bi matna seuk rafetna selna fa tabarakallah kon li mom la ci sun jom di sun gor di sun positif di sun yene di sun yitte di sun taxaway nan ko def lepp ci liggey bi di dox bu sunu dundu je ñeñu wootu ëppunu ci taxaway liggey bi dox ba ci bo ci kanam señ touba nan ci jogal sunu bop fasal ko sunu jabot muy di bi señ touba ci faguté bi nga xamne fagul nañu ko ak tawfik juray yi nga xamne def nañu ko ci señ abibu mi ndax taxaway bi du tax nit kessé set na ko parce que ma de seuk yitt ci reena lol
ngor gi matna jam ñi matna dogu gi matna itam lepp tax delon lepp ci Seigne Touba lolou teggumako dama wax dama ko jang ba xam ko ci mom lolou motax ne kon liggey bi xel dal na ci sama xel dal na ci bu baaxa baaxa kon may wo sama bop di wo sama bokk talib yeb den fatali wat diko simu taxa waxe mudi yeb kon man nañ ko ñaati yow yaangi ni adi cheikh khadim